booy laal ma laal a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa radiyallaahu taala an ashaabi rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illaa billaahil aliyyil aziim yaa himmata sayqi uhdur lanaa bi haazal mahdari wal ta'attufi bi nasratin ta'tinaa bi safar. ñu ngi ci sulul akbar ci faslu bu mujj bi faslu ñeenteel téere bi ñeenti faslu rek lañ ko def mu tolloog ñeenti gaay. faslun fil jës bii fii suluuki xëcc goo xam ne dafay xëcc nga jëm ci sóobu gu la jël nga jëm ci jës bu lañ jeexal ak jës bu la jël nga jëm ci sóobu moo tax léegi da ngay def israa'u ak mi'raaj booy def mi'raaj yow dañ lay xacc sóobu nga ñu lay xacc nga jëm ci kaw booy def israa'u da ngay nekk jës wu ñu xacc jëmale ci suluk kon nag tey ci buntu wax yi nekk ci paas 49 la ñu commencé bàyyi nag ne taa yoo xamante ni taalib bi def na nii ci bunt bi ma génnee dox nag fa yarjon dafay dellu alhamdulilah jàmba ila saati jëm ci jëmm ja rujoo an delsiin laa yére fu xam loo ñu ko sababan lu ko waral jaam bi bu defee nii day delsi koo xam ne xam lu war sax ndaxte moom yow ci saatu nga départ yëguloo mooy nga nekkaat ci saatu moo tax saatu saasige bi ak saatu aliye bi yow boo dikkee ngaa defoon ne yaa ngi dem feneen te yow xam ne bi nga départ saatu yaa ngi yëban ci saatu ndaxte ifaada ci ke min ka ilayka kay nga dikk ci min ka dikkaat ci ilayka gisoo fi ñaar ba tey de moo tax sëyru génnewul la ci ak bàqaawut génnewul la ci tawhid noo gën a defee sëyru ngay gën a am tawhid noo gën a doxee rek ngay gën a jëm ci kenn kon nag yow da ngay dem nga foog ne maa ngi dem fii maa ngi dem faa yëgu loolu mooy nga def nga delluwaat dellu goo xam ne laa yor loo sabab wala kayfiyatan xamul naka la wala waxtu xamul ban heure la man de fii lu mu fi indi laa xam ban heure laa fi dikk laa xamu ko doo ko xam ne ndax xam booba xam ci boppam moo fa nekkoon man daal li ma delloo si fii ak looy sababu del si naka laa fi dikkee ban heure laa fi ñëw xamu ko wala waslan xamul luy jokkoo wala faslan xamul luy teqale ko ndaxte boobu damay xam jokkoo ak teqale ko nga fee gis ñaar yow xamuloo li ñuy wax waslu faslu xam nga loolu yëpp bu ñu la koy wax mooy day lay pësi ndong waaye yooyu yëpp ay waslu jokk boo xàggee dëgg doo xam ne lam yëli wala mu yërët du fa amati mokk wala soo war a amul yëg loo ñëw ko bi si in dara yëg ni lii ndaxte xamuloo ne ba tey boo gisee nit ñi defuñ demi tour ku defu demi tour sa tour bu njëkk day yàqu ndax fa nga toogoon fa saawoon foofa la départ kaay la waaye du dalee kaay li la ko xamal Cheikh Tidiane mu ne nihaayatul aqsa mooy bidaayatu waaw kon na yow nga nekk tàmm départ kaay nga ne man pare na moo tax nit ñi demuñ ci xamul foofu laa ilaaha illallaah ba nga ne nangam rek du dara da ngay dikk nag ñu acca wala sa mburu gan nag ñu dem ndaxte yow li lay xamal ne foofu xam nga fii da nga wax rek xamuloo fi yëpp xamuloo ci dara yow nga dikk naan keroog ba ma àggee ci yàlla man kay keroog ba ma tarbiya man kay ba ma nangamee man kay dama defal sëy foo demee ba ñëw foo àgg fan la ak ba nga doxee ku lay doxal kan la ak ba mu ne doxal foofu jëm foofu boo fa demee xamul kaay dox ak may dox kay yaay doxal sa bopp ba nga mën a amee say tànk say yaay yàpp kenn yàpp say tànk yaay jóg di doxal say tànk kon nag moo tax sëyru kenn du la ko defal man na laa tekkal fooy jaar de ba nga dem ba man
nga entraîné ba mën a def sa tëyu moo tax maarifa amagul day bëriwul de maarifa bi nga xam ne mooy bii man delsi naa boo xamante ni xam fi yëpp wala soo ora amul yëg noonu ko bi si in dara amul lu muy yëg xayra annahu lu naka moom lan yëgut illaa saatu li mooy jëmm bi saati bu nekk ci biir jëmm maanaam buy dem fi saati bu nekk ci jëmm a dégg nga mu nekk saatu loolu rek la fa nekk saatu bi saati fi saati te loolu kat li ñuy bind na ñetti ne saatu wax rek la pour jàngal la fa ëmb waaye benn saatoo fa nekk pepp mii ma lay wax walla ndox mii maye doom boo ko seetee ay bët ki nopp ak tànk dara nekku fa pepp mii boo ko jiyee tojal ndax danga fekk xobam de ndax fekk nga fi gattax ndax fekk nga fi ngóor ndax fekk nga fi peppaat te ñee yëpp a nga fa nag te doo ko gis dara loolu nag mooy saatu fi saatu kon bi maanaam ba nga dikkee ci saatu mooy pepp lu fa nekk gattax nga naa xobam fa gattaxan fa ngóota fu yëpp ay loolu lañ tuddee saatu moo tax saatu bu yàlla déedéet saatu la pepp taxawee loolu lañ tuddee saatu ka taxawee loolu lañ tuddee loola yooyu mooy saatu waaye saatu kay du gata du ten xob du pepp te pepp ay xob ndax lu tax jiyal pepp am xob te boo jiyee xob du am pepp dafay nëb gattax du pepp te pepp ay gattax ndax jëlal gattax suul day nëb waaye pepp boo ko jëlee moo jox la gattax ngóot du pepp te yii mooy sawaat yi lii mooy sawaat yi kon nag saatu yooyu dañ ko fa indi rek pour war la rek daw waayu buttoon yi moo tax bañ nekkee ci buttoon ñu tuddee ko ay asalaat lañ leen tuddee mooy asal mooy loo xam ne dafa am ci am nga te xamuloo fu mu dalee ak fu mu yëm kon nag mu nekk saatu bi saati fi saati ñu ne ësël ne ësëli moo tax ësël du yàlla saat du yàlla yooyu du yàlla mais xam yooyu te du yàlla léegi nag lii rek lay gis moom fa saay bu xasal maqaam taxaw borom taxaw bii masaduhoo fa nga xam ne fa mooy lam dikkaleen wa wujooduhoo ak lépp loo xam ne mooy xamam nga wa afaaluhoo ak lépp luy jëfam wa aqwaaluhoo ak lépp luy waxam wa ahwaaluhoo ak lépp loo xam ne ay mooy mbiram wa asraaroo ak lépp loo mooy ay secret wa maqaamaatoo ay taxawaay muy ñaari yëf juróom-ñaari moom la moom léegi juróom-ñaari asamaan bu dee juróom-ñaari yooyu nekk ci moom yépp saatu la fay gis moom du gis lu mooy saatu moom nga dégg téere kinne bi yaa allah salli wa sallim ala marsali lu yëti ay ni martabataw sira salaatan taxud ma jaamee xulóobin ila kamali marifatika al iyaanit asodiyati kay na traqa bi sóori kamali saat daa in abar sarbadan kay nu saabil musaadati asatiyati wal afxaali asatiyati wal aqwaali asatiyati wal ahwaali asatiyati wal maarifa asatiyi wal jamaali asati jasban fi sahmin ngoo moo borom téere bi am na maa musaadati xaqiqatin xaqa ñi ko xaqiqat ñett ñaata ñett yi boobu ngi ni yow fii yow sa mbir yëpp yow jëf laa tootoog martaba jëf laa tootoog masahir yaa ngi jëf laa teg saatu bi saati fi saati xani saati ñu ne waaw mu ne wa anna ila rabbika wér na ne wa anna al muntaha yemu waay ba ila rabbika mi ngi jëm sa ndax ba ngay dox sa dox waay yëpp yaa ngi jëm toon ci rëbb déglu wax ji de waxu ne ila laay xam nga yow laawu ci nga fànnaaw waaye ci rëbb nga jëm moo tax ba nga demee ñu ne irjin ila
rabbika raadiyatan mardiyatan soo paree nag fa dukkuli fi ibaad ba dukkuli boo duggee ñett jaam yi ñu yokkat ibaad mooy abdu sifati abdu ismi abdu saat demal dugg ci ñoom nag mooy jaar ci ñoom mooy seyru jaar foofu ba dukkuli fi ibaad ba dukkuli nga dugg nag ci ay sama àjjana ci lii de laa la sant kon nag yow nag dox nga léegi baax nga waat si wa anal muntaha sa yemuwaay ba nag ila rabbika yow boo demee mënoo paas rëbb ndax yow mën ngaa paase wucculaay kon nag foofu la taxoon jóg kon nag loolu laa la bëgg mu ne waxulum xaasal ma xam-xamu taxawaay boobu nga xamante ni mooy fi nga jëm si mooy muntaha bi wa ma arifoo ak xam-xam ma ràññee ko ndax xelmu mooy xam-xamu technique yeeg fiqi yeeg jaamoor yeeg yëpp mooy xelmu maarif nag mooy xam-xamu ràññee nga xam ne nga ràññee la nga déggoon ne julli ndika julli mooy nangam ndeke rukkoo du ndeke mooy lii ndeke rukkoo mooy nangam ndeke bu ne sujjóot du teg ci suuf ndeke sujjóot mooy nangam loolu rukkoo xal sujjóotal yow boo bu ñu yor ko yow yaa ngi ne tekk taxaw te yaa ngi def lépp loolu mooy xàmme kon fiq dafay dikki defal nangam maa dafa dikk lañ la def loolu lii la loolu mooy xelmu ak maarif mu ne kon nag li nga xam ne mooy xam-xamu taxawaay boobu wa maarifoo ak ràññee ko kaayam la wa asraaruwoo ak secret nekk foofu wa ahwaaluwoo ak xaal yi fa nekk mooy situation doxalin foo déggee xaal rek du lu yox xaal cawarte lay tekki cawarte ga lay dugg mooy xaal wa waaridaat yi nga xam ne mooy koli yi waarit mooy koli yi nga xam ne péeb yàlla bi moom lay koli wa xaqaa'iqoo ak xaqaa'iqi ñoom ñépp li ma la waxal limal xam ya asraar ya ahwaal ya waaridaat ya xaqaa'iqi juróom benn yii ñu jox la bañ la ko jox yàqtoo dañu dëgg bal ooma man putu képp koo xamante ni nata ko tudd na bis bi dara mi ci loo xam boo ko doon wax ñu dagg sa put gi léegi moo tax yonent bi salaahu salaam mu ne yaaru bay jaw xaru elmen maanaam ki nga xam ne waxtu la meñam bi yéen de am na loo xam ne waa Medina su ma ko xoon yéen a may njëkk rey léegi te ngeen foog na def la ñu ne kon nag yow de gannaaw mën naa waxal ci kon nañ ko dañ jox keneen xam nga proposé nañ ko asamaan ñu ne waaw suuf nag suuf yarat suuf di kat xaarifiina yi ñu naan xutbul xaarifiina seet yàlla ñu tagg di xam nga nit ñi buñ demoon ba mu seet ba mu yàgg ñu xam ne ndeke ñun suñu waa yi dañ ko doon jëy li ñu doon wax ci moom yëddu ko su doon jàmbaar ñeme ko wax am na loo xam ne su ma ko waxoon tey yéen waa Fass yéen a may njëkk a rey balaa kenn ñëw yow ñi ma ko wax wax dëgg yàlla man mënuma ko wax daal ñu ne kon nañ def jàmbaar ji mag jaa ngi ñëw ay ci nañ dem bañ dem ba yàgg benn dëkk ba nga xam ne mu nga nekk ci pegg àddina xanaa benn waaye fa ñu ñëw waaje fi tam waa jàmbaaram waxa ñu foog ne la wax jeex na mu ne war sama war a al aqlima am na lu nekk ci gannaaw xel nag su ma ko doon wax yéen waa Medina yéen ñi ànd ak man ñu dàq ñu leew na ñu dikk fii yéen maa njëkk a rendi balaa ñeneen ñëw ñu ne man de kon xaw fi ñu ko waxee mu ne am na benn waaye bu dëgër fit nag ñu koy wax nit dikkee na ko wax de ñu ne loolu ina aranal amaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaal kon ngi ko ñetti xaqaayiq mooy Muhammad ak Ahmad ak xalifa bi yooyu yëpp dañ naa joxe nañ ngànt waxama daal insaan ne ko indi joxama man doom bi ñu ne in wa salama kii bandee ngi ni sa loo man jox la de wax dëgg de xamul ne xam ne yoo xamante ni ne leen nit lañ nit nag dafa dof xamul ne dof rek may wax dëgg waaye dafa baax na ci penc de di nga ko dinaa jàll na fi ku xarit ak bi la mujj daa dëkk bu ne def naa ponkali tooñkat yi nag tooñ yooyu ñuy tooñ moo neex yàlla ndax tooñ googu du tooñ googu mooy yow il faut nga toj tax bi danaa toj tax bi déglu leen ma kenn ñi ma ko xam danaa toj tax bi boo ko déggee rek dama koy wax ñëpp nekk fi kenn toju tax bi nga ne naa toj tax bi dégg ngeen ko def te wax dëgg yàlla xayaatul moosul kulaa wa isaaratu man Ibrahima nag dama leen di jël fësale waaye te fësal dañ ko fësal firi de
ñu ne kañ mu ne mama saalikal xabru bu fere bu ngeen demee suddi bàmmeel foofu booba saalikal xabru xam bàmmeel na fu mu nekk te Dakar wala ci feneen dañ ko suddee waaye nit ñi xam nga ñun ñàkk maarifa moo ñu indil problème ndaxte maarifa bii bàyyi na indi ñu yow maarifa bu am doole la moom moo am doole yi mën a wax affaire ndaxte ñetti saatu moo la làmb tey ñetti jëmm ñetti saatu ak ñetti nëf moom la la ordee nga juróom-benn xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin kon nag juróom-benn ay fan yi juróom-benn fan wala juróom-ñaari fan moo fi nekk ci fii nii juróom-ñaari fan kon nag suma sawa arsu mooy kan nag xaw ma ko de waaye juróom-benn moo nekk ci arsu bi ñu ngi nii nag kon nag foofale boo ko waxoon yoxton bal oman bal oman nattaqas bi shay'in minha fal xaali bu la gën a ëpp xaala ahwaali ahli ci xaalat ñi nga xam ne ñoo xam si fii la ci ëpp ëssukootu mooy nëpp illaa man asloo rahman xam ak ku rahman dëkk nu xëye fii nag boo waxoon xayam yow rek fi wax jugal wax kooku day mooy wax waaye fii ku rahman joxut ndigal waaw seetal bi lay ñoom xam nga ilaa man asloo rahman waxoon ne ilaa man asloo laahu waxoon ne ilaa man asloo rabbu ilaa man asloo rahman ndax rahman mooy porte-parole bi moo tax rahman mooma nag bàyyi ñëf ne même man boo ma toppee ba mën a tuba a jàlle na dem ila seyqin ala mi ni maqam mooy rahman ndaxte ala mi ndaxte ahmad yéen mooy moo féete kaw waaye kon yow nga foog ne bàyyi ñes grand passé na kon dara duñ ko waxati déet bàyyi bi ñëw na kay bàyyi fi ne da ngeen ko firi waaw léegi nag dañuy dama yomal xam te ni ko firi suñ ko defee dañuy dem bu ko wax mu ne ca biti bu leen fontoo waxoon naa leen firi leen ko ngeen dem na ñàkk fayda topp seen bakkan yu neex naan bàyyee baax ak ma xamul yooyu de fecc ka yaata yu moo fi ngeen tudd dañ ko firi de lii ñuy wax nii akay buñ ko waxut ma daa man de alhamdulilah rabbil alamin wax dëgg yàlla man de moo ma wax ne ma jox naa ndigal ci lépp loo xam ne bind naa ko moo ko mujj gis moo jël xalibaam ni nii lu ma mos a bind rek def naa ci lijaas man nag mooy firu akbar bii firu akbar ci man la siiwee waaye mbóot la moo xam ne ku ko laaloon da ngay joxe weexal benn waaye dama dëkk ci kaw ne ma man de yow saas daal firu akbar daal laa dem Medina daal da ko ut waaye benn ki ma dem daal ne ne am na ko waaye su ma ko joxee yëkk ma ne ko yëkk waaw ma ne ko kaay toogal ma dem indi ko firu akbar ne ko am demal photocopie indi ma jàngale ko mu ne waaye oustaz yow itam lii laa mën a ko gis adresse lii laa xam nga nit ñi dañ jël pays bi def ko muy ay lu ma xam financement fonds de commerce fii di quoi fonds de commerce la fii lañ fi jël ñoo xam fiñ jëm su ko defee nag li tax may wax lii il faut suñu ñun bu ñu wax lii dañuy dee il faut ñu naan tuuti ndox tuuti mën a nokki xam nga ñun technicien yi nga gis ni ñoo war a professeur ñoo leen mën fukki yoon wala yéen yi du yem alkalam wax fi saa ci bii bàyyi na wax ji nag wax naa ko noonu waaye du ma ko yemale foofu de noppi ko nii de neppat déedéet ku ko wax dee bàyyi na du ma ci yem de déglu leen ko noonu la xam nga bàyyi na kon wax ne dañ ko wax mu ne ko ne wala yéen alkalam fi saa li am na laa ndax yàlla taala passé na laa nihaayata amul yenn mboo ñëw ko yàlla amul nihaaya wala li ma yaxab nekkul ne nga xam ne ko may li ahbaab yi wa asfiya yi ak ñi nga xam ne ñooy ay way fitam lan di may ma tey may yàlla amul frontière wala xawla amul ku fi am pexe wala quwwata kenn amu fi doole illa billaahi lu ma ci laawoo alxali yi nga xam ne moo féete kaw alxasi moo féete biir xale yi foo ko déggee ñu ngi koy melalee ki nga xam ne moo sàng lépp li xasim foo ko déggee mooy ki nga xam ne moo fees lépp li kële xasim moo fees lépp ñu ne ko baat aluma anta baat fa lay duna ko ki nga xam ne mooy nag aliyu mooy aluma anta saari fa lay safa ko kooku nag moo tax nga bi boo gisee fii
balaa nga fii dugg dañ lay décoder bu ñu la décoder nag ba xam léegi li ñuy wax yëpp xam ngeen ko ndaxte fi ne ni da nga am man ngeen a xam tuuti ndax décoder am na nga baal ma de fois loolu la fi lii gis nga nii fii dañuy bëgg a nga ñuy décoder bañ xam liñ doon wax yëpp kumpa kii dafa nekkoon kumpa ci ña xamul luy kumpa waaye ku xam kumpa kay boo ko dindilee kumpa te fekk kumpa am dañoon na dafay xam liy kumpa lii laa wax man li laa wax de kon nag boo fi saalika foofee nag boo demee ba àgg foo xam ne soo ko waxee dee ci la nekk sëyru ndox boo xamante ni laa yente yi du taxaw bi mootu saay bi ci deeg borom kooku buñ ko bu doxee baax si fii buñ ko robee it rob boo daf ko yàqal ca la kan la ko mën a dox nag nit bu dox ba baax si fii suñ koy suulee ci bàmmeel mu ne waaw kay yàqaloon ngeen ma liggéey xanaa xamula ne fii ne sa trois bi bëri na loo xam ne moo la ko yàqal jotagoo ci waaw kon nag ndax ki nga xam ne moom lañ denc fële ci Médina ñu ne denc nañ ko ah Ablaye Wade mën naa yéene mën a fen Baye Niass denc nañ ko waxu leen dëgg de mukk ndaxte ah dëgg-dëgg yàlla nga dem foofu nga foog ne bàyyi ngi ci biir pax mu lëndëm moomu amul làmp amul dara amul ndox mu sedd amul ndox mu naan amul ndoxu dara waaye wax man de ñemoo ma ko xalaat nga fa dëgg yàlla foofa day laa yent yi bi séeri sa bi mootu saay bi aw yàqoon naa ba muy nekk xutban da nga dem ba nekk maqaama xutban yi xut boo xam ne da nga maqaama fardan jaami am fii dama jël ko léegi ba ko defee dafay nekk mu nekk àgg ci maqaamab xutban xawsan fardan jaami an yëpp xalifatan anilaay nag foofu nag xalifatu anilaay ci lay àgg balaa ngay taxaw da nga àgg ci maqaamab xalifatu anilaay taala minan mu ngeen nag li abayil awliya uluhiyati chargement bu di nga xam ne mooy chargement wu uluhiyatu ñu sëf ko nag sax foofu la mën a yenoo nag amaana bi nga xam ne moom lañ bëgg ko uluh yenul ko ñu doog ko sëf nag li abayil ilay di nga amaanatan muy amaana yàquna biha ci la nekkee xaynu rahmati rabbaniyati fii moom yow xaarif boo fi accès boo déggee parité moom xay na rahmati rabbaniyati boo ci àggee du góor lu jigéen ku ak si fii xanaa xamula ne tëni bii góor ñu naan tëni bii góor la tëni bii jigéen la ay tëni la waaye góor nit ndax nit góor la am jigéen nit du góor du jigéen doomu aadama nag moo xam góor ak jigéen ki waaw la de moo tax gis nga bu fekkoon ne jigéen ñi dañ maa jege danaa leen dee yoo xam ne dañu bàyyi parité bi nga xam daf leen tàddal boobu du parité moom la fa am parité moom waaye ñun maqam boo xam ne boo ci accès moom amul ku la mën a traité yi ci maqamay góor yi bal man baqa baadal faran yi wasalaka najaratul aqi war na sama la xaasa war a jur unsa aw sakar ko am ñeenti critères yi boo ko remplir yaa xam koo mën a doon rek yow yaay rajul wasiru lil xëyri wa baal wax dara koo xam ne yaa ngi naan bàyyi te amoo ñamula ñeenti yi lu ñu la jox rek ci pays bi xëy lay doon bu la jëriñ tous kon nag foofu ba fa àggee nga nekk rek xay na rahmati rabbaniyat alha itati mooy kaa xam ne moo peg markati foofu ba fa àggee yow central liggéeykaay ya yaa ko peeg bi maanaam ni nga gis central téléphonique bii nga xam ne tey ku ca yónni 1000 téléphone coûte dañuy dikk yëpp kenn ku ne moo xam yow te yàqaloon sa morom foofa ngay àggale ki communication yëpp ngay dem muy malul asfar ngay dem ba àgg foofu nga nekk markati foofu man ma àndi wonóoril ak waani almutakawinati yow da ngay àgg ci leeral lekk yaay nekk leeru nekk defi almutakawinati yi saahibul aqi rabbaani yaay saahibul aqi rabbaani albarqil atin yow yaay melakay jëlle bi musor arba gis nga li tax jawharatu kamal moom la ñu mujjee ci wasifa gis nga ni bàyyi ngi nekk ci bunt bi nga xam ne mooy feew fi ñu jëm si moom la mujjee si almaali at li kulli mutaaridin yow yaay koo xam ne ku taataan rek nga sotti ko lépp minal buhóori mooy ponkali wal awaani
wa aynil xaqi yaay dem ba nekk aynil xaqi jëmmi dëgg ja alati nga xam ne tata jëlaa dina génne mi laa coom xurootul aqaayiqi yaay dem ba nekk mooy xalif booba xam nga buñ ne xalifaab laaw rek xam nga yaay nekk ahmad ngay taxawee léegi yaay xaras xaqiqa yëpp yaa doon seen aras léegi ñuy génne ci yow ba tax na fii boo fi accès ahmad gi nag yaa ko taxaw de serviteur bi man ngaa dem ba ak si fii de li mu lay wax nii xurusul aqaayiqi aynil maarifi al aqwam nga jël ni xàmmeekaay bi nga xamante ni moo gën a jub ci xàmmeekaay ndaxte aynil maarif bi mooy koo xamante ne balaa ñoo xam kenn yow lañ njëkk a xam da koo xam dégg nga ndaxte huwa mooy koo xam ne mooy aynil maarif boo bëgg a dem ci ëwlu dikk ci huwa mu may la nga jàll bu la mayee soo demee bëgg a dem ci aaxu demal ci huwa mu may la nga jàll soo demee ci saayir moo dem ci huwa mu may la nga jàll soo demee ci baat nu mooy la huwa may la nga jàll ñi huwa moom kon nag ëwalu aaxaro saayiro baat nu kenn ku ci ne mënoo caa gis kenn lu mooy moom nga gis ba pare kooku lañ tuddee aynil maarif yi jëmi maarifa yi kon nag yow da ngay mu ngi nekk foofu laa ilaha amul benn laahu illa laahu lu may laahu rek gis nga fii nii boo demee ba nekk taxawee jëmm jooja xamoo ne na laahu ñun mënuñoo bàkk laahu mënuñ caa jot tant que dikkuñ ci aynil maarif ba mu wax ñu foog ni ñun ñoo wax te moom moo ne laa ilaha illallah loolu nag la nit ñi mën na lijjanti su fekkoon ci ni ñun ñoo ko wax irjihi yaa ayyatuha nafsu al-mutma'innatu yow bakkan bi dal ne laa ilaha illallah irjihi ila rabbiki dana ci sarabu bi waaw laahu nga dikk ne laahu ñu ne demal ci sarabu ba ndax da nga ba bërëb bi xamoo ko boo demee nag raadiyatan madiyatan da ko xamu doon moo tax alquran ne qul waxal ne huwa mi ngay allahu huwa kat allahu mooy laahu mi nga dem ni yow nga dikk naan laahu hee ariel demal ci huwa qul waxal ne huwa allahu mooy laahu moo tax feet demuloo lan mooy laahu ak huwa rek duggagoo ci pay bi dañ lay hubbil huwa hubbil allahu nga da bu ko defee nga daa ko kéeféer gi ndaxte laahu boo ko xamul dana koy kéeféer su ko defee nag su fekkente ni nag huwa hubbil ko doo la bokkaale huwa boo ñu ko ubbilee dootoo bokkaale ci biir laahu buñ la ko hubbil doo joñ ci kéeféer est-ce que yaa ngi dégg ma moo tax ñu ne xul moo tax ñu tuddee ko sóoratul ixlaas waaye saar wa kay boo ko defee ci ndox ndax de bala kii sellal ga du ci xaraf yekk bi saar wi wax dëgg yàlla boo ko xamee laahu boo ko xamee doo kéeféerooti huwa boo ko xamee doo bokkaale ñu ne xul waxal ne huwa allahu soo ko da nga ne ahadu nag kon nag allahu nekkee ak ñoom ñaar yëpp dañu mën a jàngal ahadu rek huwa ak laahu ahadu lañu mën a waxal ne xul waxal ne huwa allahu ahadu boo ko waxee foofu nag ñu ne waaw acca commencé nag ngay waxtaan nag léegi waxtaan jot na moo tax suñ gars yi billaay la may wax ne suñ jëm si fekkente ni gars yi am nañ cawatu bu baax a baax dañ indi mbir moom na ko bañee ñu ngi nii noonu la ko dugg kon nag laa ilaha illallah maa mbira mag akramahu teral na ko wa awjadahu amal na ko wa subhanahu setal na ko laa ilaha illallah gis nga ñett yi ma la wax kat mu ko am ba nga ne laa ilaha illallah ay waa ji tiraanga kii tiraanga yi ñu koy may ëpp na di waaw kii wax kii may tiraanga ji kan la kii may tiraanga ji kan la ay waa ji ni ko tiralee ëpp na di xam nga ci rëbb nga yow yow romb nga ci bokk nag laaw ci rëbb nga ñëw nga ne maa akramu ay waa ji kii am na tiraanga wa awjadoo kii ni mu amee lim ko may ëpp na wa subhaanoo kii moo set ndaxte loolu subhaanoo mooy xabaala unaasan ku fi gis ku kenn rek yaa bon fo wallahi laa ko fàlle am na moo tax lam yëlli walam yëlli walam yàqu loo ko fan ahad kenn dellu fekk moom boobu mi nga taxaw si fii nii yaa ngi foogoon ne keneen bu ko jàngee tey ci imam jàng na ci suba moo tax ñun bu ñuy julli dañu am problème mu ne alquran mi ngi nekk waay dégg nga rasulun karimun moo ko wax
rasulun karim ndaw lu tedd moo wax alquran waaw kon alquran ñu ne yàlla ko wax te alquran yàlla ñun xamuñu ñun gëmuñu alquran rasulun karimun moo wax alquran boo leen ko laajoon fii ne ñoom ñooy yëpp ñu am gaaw kon alquran yàlla ne rasul mu ne luñ gëmee yàlla ak wéetaayam ba ku mu fay waxal yàlla rek kenn amul mun taxaw nangul ko fa taxaw wala ñu xuloo ko fa aadu kon foofu alquran léegi nag bu ñu waxee ku ñu yónnee kuñ ko yónnee lu ñu ko yónnee loolu tawit di kon nag kan moo wax ji jar na toppatoo nag jar na toppatoo de gis nga fii nii maa akramahu wa awjadahu wa subhanahu walahu moom taala dégg de taala moom alhamdulilah xamul ne taala foo ko dégg rek mooy saatu aliyati waaye waxuñ saatu ja moom ma nga nekk ca setaayam ba bëggul lu fa taxaw da ko taxal waaye saatu aliyati nag moom kent moom alhamdu wal minnatu ak xiwal wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa salla yàlla julli allahu law ala sayyidina ci sangak suñ naaga xam nga ñun ñële ñooy julli ci muhammad waaye ñun ci sangak naaga la ñuy julli man li ma jaaxare balaa ñuy jàll frontière bi rek pour jàll ci frontière bi dugg nañ daayiratu nu boobu nañ ko lijjanti dugg daayiratu wilaaya mujj li dugg daayiratu xilaaf mu ko gën a la jàll waaye ñun bañ dikkee muhammad kuñ sant ka moom moo tëj ñi nga xam ne mooy anbiya da nga maam mursalina yi ñoo tax allahumma salli ala muhammad lay wax do ñun nag ak kuwaar yi nag ñoom ñuy naa bi te mooy waa naasóot dégg nga wax de naasóotum dal li ci nun la dare kon nag sa yëg nag sa ngab defal ñu salaat ñun moo ndax lu tax mooy faatihi mooy xaatim moo tax koo wax ne salaatul faatihi dëgg-dëgg yàlla jarul ñu lay wax sax nag julli ësël la ndaxte huwa llazi yusalli alaykum wa malaa'ikatuhu yukhrijukum mina zulumaati kooku nag julli ci ñun ñu génne ci lëndëm nga am ci kan la kooku mooy faatihi li yukhrijukum ndax bu ñu ubbi loolu doo génn kooku mooy faatihi li ma wax de xaatimi li ma sabaq génnee leen ci ësël ma duy leen sirru ak ruuhu ak xel ak xol ngeen génn fii ma sàng leen nag saayiru bi ngeen taxaw fa tamasalla basaran sawiyan muy nit bu ma sëkk xaala xafa sawa kon nag yal na def salaatu ala sayyidina muhammadin wajasa yal na fay allahu xanaa ci ñun yal nañu yàlla fayal maa loo xam ne woo moom ahluhoo loolu la mérito yee yal nañu yàlla fayal sangak Seydina Muhammad bi yal nañu ko yàlla fayal fay goo xam ne moo mérito ñun mënuñ ko wari daal laay ngërmaande laaw xaala Seydina Ridwaanul Akbar ki nga xam ne mooy sangak naa bi nga xam ne mooy sangak naa Ridwaanul Akbar ndaxte ñaari sang dafa am de ndax ñaari cheikh dafa am cheikh ak cheikh xam nga naari boo déggee ñu ne cheikh ak Tidiane wala ñu ne ak cheikh kon nag cheikh balee sang ak naar Seydina Muhammad nag kii nag beneen cheikh mooy Seydina Ridwaanu mooy sang ak naar Ridwaan bi yàlla nañu yàlla defal sang bale ak sang bii tey la njëkk a firi lii ci kaw suuf Ridwaan akbar yal na yàlla gërëmal ñu ko ndaxte dañu fële def ñu ci defal salaatu fii mu defal ñu fi ngërmaande ndaxte ku la gërëmul du nangu ànd ak moom ci yoon tukki te moom lañu war a ànd di dox su la gërëmul ca fële duñ la bàyyi nga ànd ci voyage waaye président bu jógee de voyage dana ànd ak ñëpp comme neex déedéet ñoom wéer na ñii mën nañ liggéeyam bi te gëm nañ ko lay àndat kon nag gis nga ko fële salaatu nga fay sàkku ak salaam fi nga dikk fi sàkku fi nag Ridwaan waxat xa nagaan na li ñeel ma boy bàyyi
waxata na gaana li ngeen ma am acte bam jogal xaw nga bu gëjee bu dikkee daf ñu indi problème carré dafay carré problème mu rëy la fi indi day day mel ni ko ak ku ñëw taas bi fii ko fi dikkee fii boo fi dikkee loo miin boo dikkee day mel na ma soo fi dikk xam naa ne tey moom dikk yaa ngi nii waaye lu manqué am na am na lu manqué de waxat xana gaan li ñeen ma an atoo mi ne alfaasar minal awraat ci wirde wi atijaan yi dégg leen ku baax jot na ci man nag ma bindal leen ay baat yoo xam ne ci wirde tijaan la kama faala xayri na ko defee kur man tëdd lu yi tëdd ala kaw ni nekk ak tariqa bi balaxat jot na alxaayata cant filam bi pour sukkur pour ngeen xam ne tariqa bi xàgg na ci maqaama hëmdu ak sukkuru ndaxte hëmdu mooy saatu ba sukkuru mooy martaba tariqa yëpp ci martaba la ñu am moom nag moo di ramaas hamdu ak sukkur moo tax salaatoog salaam am na ñu am salaatu jotuñ salaam mais boo boolee salaatoog salaam nag ci ngay mën a taxawee bii tariqa nag tariqa la boo xam ne tariqatul hamduli ak sukkur toujours dafa junj moom tariqa ilal maani jëm ci ay maana allasi yoo xam ne foofu ma maanaa yooyu alxaqiqatu almuhammadiyatu mboolem yu déglu lu mu ci yun doo ko déglu rek ndiki bële kii xaqatu muhammad yi la ma yor nga dikka ne ndiki xaqatu muhammad yi la ma yor nga dikka ne xaqatu muhammad yi la ma yor wax na dëgg di ndax xaqatu muhammad yi ko waxtaan yooyu waxtaane man de xaw ma ko roogu su ma bëggoon wax jaloore yi roogu de anamu xel kaay ma waxal la jaloore xel lu mu def man de gisuma ko xol kaay ma waxal la jaloore lu mooy def waaye dama naa xam ne yaram ba moo tabax gi moo defar kër gi moo jënd oto bi moo ma may nangam loolu moom mën nañu ko gis waa ji kon nag nañ wax ci waa ji nga xam ne mooy maye kan tariqa bu dikkee def ñu jël dañ xam lan mooy xaqatu Muhammad yi xaaliha salaatu wa salaam si ko moom dafa am salaatu wa salaam bismillahi rahmani rahim maa ngi dalee ca turu laahu ban laahu arrahmani arrahim ismu ko nag xaw ma ban la waaye laahu xama nii dañu déglu turu laahu wa laahu du tur bi laahu turu kenn waaye laahu turu moom ca laa dalee waxa dëgg de moo tax war a fana lakka bu fekkee ne daloo ci biti kon fooy demee ca biir ndaxte laahu ma ngi ca biir rahman ma ngi ca biir rëy ma ngi ca biir kon ma dale ci ki nga xam ne ma dale ci biti alhamdu kenn ko moom kan lillahi moo tax gis nga dangay dalee ca reen doog a dikk ca bànqaas ya ak garab bànqaas ya moo tax ku dikk nag dalee woo ci bismillahi rahmaani dalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ak a neex njàngin boobu neex na loolu nag waaye nag fa nga ko dalee doy na des na soo jële woon boole garab yaag reen ba ndaxte kamasali kalimatun tayyibatun daraba laahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin yàlla ngi leen di defal benn misaal mooy lan kalimatan tayyibatan baat bu teey ka sajaratin tayyibatin dafa mel nag garab bu teey mu wax nag garab boo màgg ba ca kaw ren yaa nga sax ci suuf mu dem ci kaw tàndar ñu ne tàndar mooy tàndar moom ci gàtt waaye baat bi nga xam ne mooy ismu ba nga xam ne mooy ismu laahu ba mooy reen ya reen ya nag ñeenti reen lañ mooy ismu ak laahu ak rahman ak rahim mooy ñeenti reen ya sax ca suuf wa faraha fi sama mooy mu dikk na nga ne alhamdulillah waaw kon ndax man ngaa am meññet te amul garab bu sampi reen demal jëmbat balaa ngay wuti meññet kon nag alhamdulillahi rabbil alamin moo tax gis nga fële moom da ngay boole par ñaar alhamdulillahi ñaar la rabbil alamin ñaar la arrahman rahim ñaar la malik yawmi diin ñaar la kon nag fële par benn nga dikkoon fii nga dikkee ko par ñaar moo tax sabat minal masani ñaar juróom-ñaar yoo xam ne par ñaar fay daw
kooku mooy fatihatul kitab allahumma inna nas'aluka bi fatihatin fatiha boobu nag mooy benn boo xam ne juróom-ñaar ñaar daw ci moom benn la te ñaar di daw ci moom te kat mooy ajjuma mooy jumaa par ñaar mooy daw ci moom mooy ñetti guddi ak ñetti bëccëg mu taxaw nag daal di mat kon nag alhamdulilah li rabbil alamin cey ilax ba mu jeex faati nga jàng faati du booy wi de moom ngay jëkk a def allahumma salli ala sayyidina muhammadin nga dem ne allahumma salli ala sayyidina kon nag ba nga ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin kum ba faatee jox kum junji xàqatu muhammadiya moom la faatee yëpp di junji ndaxte moom kooku mooy faateel faati nga dikk ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faati lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa alaa aalihi qadri miqdaaril aziim kooku mu waxaat ba tey moom donc allahumma salli ala sayyidina muhammadin sayyidina muhammad ñu ne sang boobu mooy kan mu ne alfaati lima ughliqa ndax moom jullit ñun tëjee ko lu tëjoon yàlla tëju na kon ku tëju ñun ñoo tëju moo ñu ibbi nag lima ughliqa ku ñu ko won mooy aadama moo dikk tëju de kenn mu ubbi génne jigéen muy faati lima ughliqa léegi nag ba mu génnee moom kam génne ka bagage yëpp moom la ko jox moo tax dara du génne ci lu jur du génne ci góor mu génne ci jigéen kii nag kon nag mooy faati lima ughliqa mu di nag naasiril haqqi bil haqqi nag daal di jox nag yaa xam ne kii moo mën a dimbale dëgg ci dëgg ndaxte kii moo man moo tax jigéen taxawaay bi kenn du ko wax ndaxte fii la taxawee naasiril haqqi bil haqqi kat ndaxte moom moo dikk rek génn te génne keneen kon jël na xàq dimbale xàq li ci biir nag kenn du ko wax ba mu jeex moom gis nga li may def nii il faut que ñu def duñ am jàmm il faut ñu def ko ndax mën a dem tuuti dégg nga de kooku mooy kon nag salaatu fàtti waaw kooku kum ji ba tey xàqatu muhammadiya naasiril haqqi bil haqqi yaa jël xàq dimbale ko xàq ndaxte yàlla daf ne asamaan ak suuf dañoo xolewantoon nekk benn kaanata ratqan fa fattaqnaahumaa dañoo xolewantoon ñu asamaan ak suuf ma dekkole leen asamaan nekk fële suuf nekk fële loolu xam nga ne dëgg-dëgg yàlla boo ko xoolee diggante aadama ak Hawa fu mu koy gisi si moo tax maarifa bi ñu nekk du maarifaat dégg naa anamu mi ngi nii mi ngi nii de ku la àggalewut fii naan dana déggee ci lii ba li fon ba yàlla bëggee amal aadama jaar na fële dugg na fële yàgg na loolu nag yàlla tegal ñu ko léegi war ñu ko jamonoy télévision lañ nekk léegi jamono ba télévision amagut nga ñu lii ba li waaye tey wala kay tegal caméra bi rek ñu daal di taal suñu ñëpp gis ko kii mooy naasiril haqqi bil haqqi kii mooy haadi xaatimi limaa sabaqa moo ko def ñu nekkoon ci ësël bañ génne ci ëbët moo leen sàng ne kaay ma sàngee leen ndaxte nit dafay am sutura moo tax waa ji nga xam ne mooy borom téere bi mu ne tasatara fil albaasi waa ji day làngoon a càngaay yi fal kaw nu kulluhoo masaayu albaasi ne xasal muqassasi moo ñëw sàngoo fii ñu ne baaba sàngoo fii ñu ne dangamam sàngoo fii ay sàngaay yépp benn borom càngaay moo fi nekk kon nag càngaay yu bëri nañ waaye benn borom càngaay moo fi nekk de la ñuy xamal ne benn borom càngaay moo fi nekk nañ wuti passeport ak daan boo demee da nga xam ne kenn fi nekk de yow nekkuloo fi de yow nekkoon fi ma nekkuma moo fi nekk de nañ dem ci siin waaye ak seen bëri yaay ba nañ dem àddina yëpp ñaata milliards ñoo fi nekk ndax sa yow sa kenn ki kenn mas na ko nekk kon nag yow ndax xam nga kon ko xam kenn ki nangu lool nag ñu mën a dem mu ko defee mën naa bàyyi samay bagage ñu dem waaye boo ko nanguwul da ngay nekk fi ci gërëm de kon nag na nga xam ne xaatimi li ma sabaq kon nag kooka laa wax naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatikal mustaqim ndaxte kat siraatal mustaqim mi ñu bëgg a dikk ci saayir ki ñu mën a wan bañ dikk ci pays saayir bi kooku moo ñu ko mën moo ñu ci mën dimbali te mooy kooku nga xam ne mooy kuttantu fee dara saako kooku nëbboon foofa moo ñu mën a wax ne fi ngeen jëm fii la ndaxte moo xam la ca fii koo xam na
moom xam nañ fa la ci biir xam na ci biti ñun xamuñ fa fenn moo ñu ubbi fañ tëju woon ne kaay leen bu ngeen demee fii ngeen di jaar moo tax Aadama keroog bañ ko ebal nag dañ ko wax ne ko danaa yebal yonent boo xam ne bu dikkee fi nga ko defee nangam kon nag wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaar asim bam dikkee ca fam dikkaat mooy aaluma bam ca dikkee nag daf ca dikkee ci haqqa qadri ba mooy wilaaya ba mu jàllaat ca wa miqdaar asim mooy xilaafa ba lii yëpp benn wax benn période léegi mel na ni faatiha jàng ko salaatu faatiha jàng ko day mel na ku doon tukki fa nga doon tukki ak si nga ndaxte faatiha kitaab mooy ubbi asamaan salaatu faatiha mooy ubbi suuf léegi nag kon nag des portes yi ubbeeku na porte intérieur bi extérieur bi yépp ubbeeku na acca faqlax naa lay acca ak si nga assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu salaamu ak si nga di xaaleyka yal nekk caw ayyuhan nabi yow nabi bi yal na salaam nekk caw ndax salaatu moom joxoon nañ la ko yal na salaam nekk caw wa rahmatullahi yal nekk caw wa barakatullahi yam ñëpp yal nekk caw yow nabi bi ñetti yëpp yal nekk caw moo tax ni ko ñun bu ñuy def allahuma salli dañuy dikki jaar te jaareekaay ba xam ne kooku moo ñu mën a jàllale waaye ñun waruñu wax sax waruñu wax li wax rek sëlim rek lañu waroon jaar si waaye nag sëlim moom balaa nga cee jaar dafay moom xam salaatu moo tax nag ñuy dikki rek salaatu moo taxaw nii di jëmi salaatu bi ba pare ñu ne assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh yow ba nga dikkee fañ salaatu moom fa laaw nga laa kawe fañ julli ci moom fa nga ko fekk na ko da ko fa nuyoo yooyu itam yaate foofu muy wujjóot bi foofu la doog a amee booy lu leen dal dégg nga assalaamu alayka yaa xalifatu cheikh asidik al akbar la ilaha illallah la ilaha illallah fii ñaar nga ci fekk soo nuyoo kilifa gëli nuyul bëkk néegam bi ndax nee na maa xalaftu badi shaaw assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alayka yaa xalifatu cheikh asidik al akbar jeex tag sidul akbar kon nag lii dëgg-dëgg yàlla moo naqare wax allahuma yow allahuma xam nga léegi def nga salaatu faatihatul kitaab def nga salaatul faatihi jaar nga ci borom kër gi jaar ci bunta borom kër gi nga nuyoo léegi nag mën ngaa jàll doxi say soxla dëkk baa nga seet nag def visite nga ne allahuma yow allahuma dafa am lu ma bëgg de mooy lan salli ala aynil xaqi waaw lu tax waxul ne allahuma salli wa sallim fii mu ne allahuma salli ndaxte fa nga nekk foofu salaam moo la puus nga dem ci payu xaq bi léegi nag kon soppi nga kàddu waaw lii waxi doomu aadama mën naa ko au lieu mu ne allahuma salli wa sallim mu ne allahuma salli ala aynil xaq waxul ne sa aynul xaq defal ma ci salaat tax te yow fii boo duggee ci payu xaqaayiqi dangay wax ak waxin laa mu ne xaqiqa dootoo wax la ñu waa suuf xaala xayri xaqi ñu ne ko ban xayri xaqi mu ne allati tatajalla minha huruuful haqaa'iq jëmmi xaq ñi nga xam ne xaqiiqa ya ci moom lañ génne si kooku lañ bëgg a def moo tax gis nga fii nii gis nga ñu njëkk ne bañ tarbiya paasum fële gis nga ñun bañ dikkee ñun xayri xaq lañ dem ñu day dugg ci xaqaa'iq ñoom bañ dàqee xëyru rek foofu lañ yem laa ilaaha illallaah ñu ni dëkk rek xay na àq lañ bëgg nag defal ñu salaatu ndaxte moom salaatu boobu bu la koy laalal rek nga daal di daf lay ubbil xay xaq ëllëg te jëlaa mi naa rusul loolu kan la loolu ban xaq du xaqatu Muhammad yi ndaxte moom moo xuuf xaqaayiq yëpp xaqiiqa yi bu ne xaras nga mu xaras leen nag ñoom ñëpp ëmb leen naka nga gisee yow nit ngay seen gii yaa xam ba si roo xel ak xol nga de nit ki
ñu ngi nii nag moo tax leen wax yëpp moom dañ ko doon lépp waaye dañ ko wax waaye fii lañ ko mën a fii kii moo tax man arafa nag soo arafa soo xamoon fukk bopp nag dëgg waaye nag nit ñi xamaguñ seen bopp day xam nañ koy xamee nag ndaxte balaa ngay ndaxte moom xam nga dafa dansé ku xamul sa bopp doo xam sa borom te man laa xam sa bopp te saxul tànk xamuloo sa borom muy problème ci kaw problème dégg nga waxal moom dégg nga minha hurusul haqaiq gis nga foofu rek moom kat xaqatu Muhammad yi rek la ubbil yow nag ba nga dikkee ci aynul xaqi kon paasoon nga aynul rahmati moom moo la jàlle woon nga ñëw ci aynul xaqi nga dem ci talatul xaq bil xaq nga dem ci këntul asam dem ci ifaadi ci kamin ka ileka dem ci ihaat nooru mu tal sam nga xam si nag sallallahu alayhi wa sallam salaatan tu'arifuna biha defal ñu salaat boo xam ne boo koy defee rek ma xam ki ma romb nii mooy kan kii laa bëgg bàyyi naa widde woo nga xam ne mooy kon nag dóor fu kamal yaa man yow mi nga xamante ni asxara mooy feeñal aljamila lu rafet wa satara mu sàng alqabiha lu ñaaw yaa sama ba mu jeex waaw ki nga xam ne mooy sàng lu feeñal lu rafet sàng lu ñaaw kan la xaqatu Muhammad yi laqad xalaqna al insaan fi ahsani kon feeñal na ko rafet léegi nag ba mu dikkee nit la muy rafet bu colaayu bu sol ndax dina rafet mu jëlal ko colaayu insaan bu rafet bii kon na yow moomu laa wax nga wax ci man subhanallah seet na laahu walhamdulillah gis nga yëpp tasab yëpp ci tasab bi ngay tasab yëpp ci widdu ci jànn subhanallah loolu la malaaka yi wax te malaaka yi ñoom léegi rek mooy seen wird subhanallah cey da ay laa ko jaa set cey subhanallah léegi nag ñu toxal yi fi ci aadama ñoom ñëpp ujurali aadama xaalamul arwaa taxu ci xaalamul asbaax ñoom ñëpp ñu jëmoo aadama jëmoo leen ci maqam fardaan yi aadama nag gisu ci lu may leer gi nga xam ne moo nekk ci moom ñu ne leer gi da ko féere gannaaw ma ne ko yàlla andil ma ko sama kii ma da ko xool boobu loolu yëpp baax na aadama la moo jox alhamdulillah loolu rek moo doon wér aw aadama alhamdulillah cant laaw ko moom ba tariqa aadama jeex tariqa noo daal di ubbi noo ubbi tariqam laa ilaha illallah gis nga lii rek moo doon wiram de ndaxte noo dafa fekkoon juróomi waliyu ñu leen kalifay diine yi kalifay tariqa yi juróomi lañu woon woddan ak soa ak yàqu ak nasra nit ñi doon jaamu naka tey li bëgg a xew ci Sénégal yàlla ci yàlla mosal léegi ñooña diggante Idriss ak noo ba Idriss passé ñoom ñoo dikk den ki ay wali yu baax a baax daan teg ci ñu siraatal mustaqim bañ nelawee doom ya dikk doomaay dikk sëri dikkaat Idriss ne leen hee yéen ñii ñoo doon seen yàlla yi bàyyi ñu duñu sëriñ xam nga nit ñaa ngi jël seen sëriñ def ne sëriñ yaa sama sëriñ mooy yàlla bàyyi mooy yàlla ñu koy wax dégg si xiyaan mooy yàlla dégg ak sëriñ Tuubaa mooy yàlla dara fañ jëm ci buñ ko moo dëkkoon ñu ngi nii de léegi nag noo dikk fekk situation bu garaaw boobu moo tax situation bu garaaw boobu moo tax noo yàgg ci ni ñoo ñam doon aaye doon ñu weddi yàlla ñu gëmee yàlla ngëm yàlla gu bon la ngëm yàlla gu bon mooy ku la ndax ba dugale ci waa boo xam ne waa ba baaxul te nga gëm ko mooy li ñu dal tey boo demee tey université gi boo fa duggoon tey da nga gis ay façon yëpp tey mi ngi dal ci université ay daay rek kër gu nekk tey ma ngi la ca baax bariwul de kon nag noo dikk na déedéet laay la déedéet benn laaw rek ma fi am déedéet amul wuddu amul fa amul kenn waaye tey jii boo demoon bëgg Sénégal gi tey nga dem ci bëgg ñu bàyyi bokkaale bàyyi leen bokkaale moo tax damay wax nag bu noo dikkoon tey bu fekkoon ne kii wax Mahdi yu xam nga Mahdi yu dikk na wala dikkoon yëpp te yaakaar naa ñëwoon sax bootu waaye bu dikkoon tey
dana fa am ñaari junni at te moom doo am lu nu amul maa la ko wax de ndaxte moom ñun ñoo gën a dëgër nga nitu ñële ñun suñ bopp kay moom boo laale suñ sëriñ léegi ñu reyante yoon diine ji nag lu la neex waxal laa ilaha illallah laa ilaha illallah moo tax bi lay suñ pays bi moo for léegi loolu la non sikkara ba labal ñëpp gis nga sikkar la lay labal fa met fa o seyqi yaanil fayda min bo odin yar mi mate fada kulla sabi fi xaraq mu ne kënu Cheikh Tidiane bi bàyyi na lu mu jublu ndax Cheikh Tidiane ne ana med fa kabir yar bi min ba ik man maay kënu gu mag gi de sànne ko fu sori bàyyi ñëw bi mu dikkee fii ñu kënu mu ne fa met fa o seyqi yaanil fayda min bo odin yar mi mate fada kulla sabi fi xaraqi moom kënu gu bu kalaatee comme daal rek ngay lab mooy kënu gi mooy laa ilaha illa moom mooy kënu Cheikh Tidiane bi léegi nag moo tax Barhama jóg dem ba kënu faydu kënoom gi taal kënu te moom kënoom rëy gune moo tax gune mi raw jinne ba ma koy wéy booba xam nga ne moo am na lu ma doon juñ ci biir waaye nu ma koy waxee ndaxte il faut lu Cheikh Tidiane wax rek bàyyi dina ko fitsi kënu lu tax bàyyi dem taawul fa lu may bi mu tàkkee bi mu dem taal ko ci kënu waa kënu di nga ma am ba mu kalaatee ay ñaata million appelé plus de 40 millions nekk taalibe bi Sénégal nekk fii amaguñ da nga ma am ay 2 millions 3 millions 4 millions fuñ ko nuñ ko num defee kon nag fële lañ taal bomb ko kon nag laa ilaaha illallaah moom la noo wax ca la labalee gaa yëpp moo tax ba ma yàlla dimbalee ba ma dugg ci faydu bii 83 woy naa woy woo xam ne génn woy woo dafa lakkaale sama néeg bi ñu koy lakk bi ma kii man bi may sama biir tërbiya laa woy safiinatu noohin man abaabi duxoolihaa sa yuxriquhu maa'ul fuyuudi falaa najaa ma ne gaal ak noo gii koo bañ ne doo ci dugg danga lab amuloo foo muccee ci te mooy jamono bii nga xam ne mooy jamono bi ñu toll bi faydu yi naan dina rafal di waar sama faydu bi rek ci la dina taxawee nga bañ a dugg ci faydu bii te nit ñi waxuñ nga dikk ci xam nga dikk ci faydu bi ak dugg ci faydu bokkut nit ñi dañ dugg ci faydu dikk ci faydu bi te dugguñu taxaw ca biti rek xeema gaa yi mu nga xamoo la kanaan du doom ci kër noo la juddoo waaye nag dugg dafa dikk bo nekkoon na ci kër ga waaye bokku ci kër ga yàlla nañu yàlla mësal ci do nekkin woo ci kër baay ak kër Cheikh Tidiane nañ dugg ci biir gaal gi ku ci dugg rek kenn mën la musal moo tax yaa bu ne irkamaana ay sama doom si war na xam nag ñun farata ko man kaa bi nga wax xam nag yéeféeri mu ne ko maa ngi yéeg ca doj woo xamante ne ka doju mbaro dinaa ci yéeg foofu moom ku ci yéeg ndox mi di fa at mu ne ko laa asimal yow ma amul lu la mën a musal mi ngi nii kon nag laa ilaaha illallaah kat moom la loo jëlee gis nga fi ne nii faydu bi cooli laa ilaaha illallaah moo tax ba mu dikkee moom faydu bi dafa généraliser lépp loo xam ne gaa yi ko doon doxalee moom mooy xadratu jànq xadra bi nga xam ne dafa groupé lépp lu yonent yaan daan dawal lu wala yu daan dawal tey fii lañ ko dajale ndax oustaz Gueye sa xel mi nag ko xoo déedéet bàyyi ñu sa ko wax de ci téere bii faqat saara fiiral muslimoon musulman yi ñu ngi fii tey ñan ñooy musulman waa kër yonent bi o fina da nga nga rijaalu elmi waqat saara fiiral muslimoon wa inna aimatu elmin kilifaay borom xam-xam yi mag yëpp tey mi ngi ci kër gi wa fii naa rijaalu saabiquuna mooy ñoo dañu kurti yàlla mooy lan kër xilaaf bi waxee na naan la artaabi xat mun tey nag xut bu yëpp seen xat bi fi la nekk tey ci kër gi xabu kansal mu talsam boo bëggee kansul mu talsam yaat noori mu talsam kansul mu talsam fii la nekk ci kër gi tey ci biñu dem jaaw ci xam nga sallallahu alayhi wa sallam ntoo defe naa bi yow ñi dañ xamagul salaatu moo tax mën nga xam ki nga xam ne mooy kansul asam kon nag lii nag laa ilaaha illa rek la bàyyi ñas indi ba mu dikkee fekkoon na baatab laa ilaaha illallaah ba mu dikkee ca Makka ñu koy léebee sam-sam ci jamono Ismaayla mu jigi ñu suul teen ba Abdul Mutalib dikkee suli teen ba ñu xoloo caag ma mujj mu gañe leen loolu yëpp ay wax la rek waaye xam nga ñu ñun walla ñu doomu aadama ñoo njëkk a teew ñoo naqaree wax la xew li mi ngi nii yëpp a ngi ci biti amul lu nëbb léegi nag noo dem xam nga lu xewaat daraja
xam nga pays bi pays daraja ponkal man kay may garaaw ñi ne may bàyyi nañ xalifa si Tijaan xalifa ko dafa xalifa généraux bàñes taxaw wa soo himtu fi xaasa samaani tey nag jamono bi mën nañ taxaw di dirante mbagg waaw wa ina la fi xirati mi man yëru Muhammad képp ko bëgg a jot Muhammad lànk naa daal ci génne man Ibrahima Niass ci biti man kenn maay di sa Muhammad ñu ne Lamine Gueye ngay wote Senghor nga fag na Lamine ak Senghor ñooy wote mu ne man wote lu ma Lamine Gueye gi lay wote gi waxuma Gueye waaye ku man dégg loolu ndaxte yooyu moo tax Ibrahima ba mu dikkee allahu akbar moo ko njëkk a wax moom itam fekk Namrud booba dëkk bi ku la na nga day dëkk bi ku la gën a bëri xaalis nga gis ku la gën a gudd tabax ci dëkk bi rek moo la gën a bëri xaalis diw du ma gën a gudd tabax ala ko ma tàkkaasul moom la fekkoon Namrud nag moom mi nga xam ne moom mooy yàlla moom ma nga xamante ne moom mooy président wu tous les gars yi moo gën a rëy yàlla bi maanaam waa kër Njaayeen seen yàlla waa kër Njóobeen seen yàlla waa kër Ngiyeen seen yàlla waa kër Sambuyeen seen yàlla waa kër ñoom Soxnaak waa kër ñoom Taale nag waa kër ñoom Wadde nag yooyu yëpp kenn ku ne am na suñu yàlla boo dikkee ci fi ñu samp nag yàlla yi la lay xamee ne kii seen kër gi famille gu xam doole la seen yàlla ji moo ëpp doole moo ci fa ëpp doole loolu Ibrahima fekk woon loolu du jamono bi daraja ji tey ku la ëpp daraja gën laa dégg nga maam bëgg alal mën a gën a réy këriñ sëriñ boo xam dafa rafet ñu xam oustaz sax doo ko àggu sëriñ xamuloo xorom amuloo xaalis boo bari ñoo wusi de booy boo yaa daa xaj julli kàtt mukk ci bokk de lii la Ibrahima fekkoon lu fi Ibrahima fekk lii la fi fekk daraja rek la nit ñee jaamu tey Ibrahima déedéet allahu akbar benn ponkal moo fi am mooy allah rek mooy kabir seetal kon am na péeb subhanallah am na péeb alhamdulillah am na péeb laa ilaha illa am na péeb allahu akbar def na benn péeb léegi nag rasulullah daal dikk taxaw def na péeb tawiru afxaal nit ñi kenn ku nekk foog ne yaay jaamu yàlla iyyaka na'budu mu ne déet yéen da ngeen am da ngeen fa mën a taxaw ba jaam kenn laa xawla amul pexe ku ko fi am ci yéen wala quwwata kenn am fi kattan illa billahi lu mooy laahu al aliyu al asim ndaxte laahu mi may sakk mooy laahu mi boole aliyu ak asim numéro 2 rek moo fi am moom saahiru moom baatini ñu ne ko kutinta dañ laa nëbb laakin tajalayta mu am ñaari yëpp kooku rek mooy moom lañ fa war a bàkk koo fi bàkk amul fexe kon nag lii xaadadama alima lim bu toll na li nga xam wamil ama alima ak feesaay li nga xam wacina tama alima ak poids bu toll na nga xam fa nee ma baax na rëbb bi te rëbb yi mooy sama rëbb man mii rasulaay maa baax rëbb wane ma baax na alxasbu kadoy ka xas bii doy na man Ibrahima man ma rasulullah lakka yaa moom alhamdu cant ki ataafa maa hamidaka min tippale lu ëpp yoon lala sant bi coow alhamdulilah yooyu xam ne santkat yi ay yëpp kon nag ñeenti taxawaay yëpp taxawaayu kan la xaqatu Muhammad yëpp kon nag xaaxoot laaxoot jabaroot malakoon naasoot kan moo fay daw kenn ndaxte xaaxoot xadof siri xuwa xam nga ne moom yàlla dana nekk ci xadrat ni na xaaxoot yàlla xaaxoot mukk loolu moom ñaar seegul ñoo koy wax nan xaaxoot pay bi yàlla bi laaxoot pay na déedéet kon day mel na que yàlla dafa am kër yéen ci bi am kër kii xam kër ndaw kër yu bëri ilal maala dafa am yàlla fi nekk yàlla xam nga nit ñi dañu seet lu ñu wax dara am fi lu mooy kenn ki nga dikkee nag naan téye kii waaye kon bul fenn sa bopp ayatul kursi yu ayam ba yeg may dégg kursi yu ayam bi xaw ma koy kursi yu nag damaa bëgg a wax nga dégg li ma wax de allahu
laa ilaha du dara illaa huwa lu mooy xëw huwa dong laahu du dara huwa rek la xam nga kon booy ayat kursi bi daal di fay kan mooy kursi kon huwa mooy moom huwa ndax yow dàq na ci laahu moom huwa moom nga fi nag moo taxaw kon nag kon mooy kan mooy borom kursi bi alhayyu mooy dundu gi alqayyum moom nga taxaw ndax moo taxaw ndax ku fi am mën nga fay taxaw lu amoon mën na fay taxaw kon ku fi taxaw kan la allama at saayir fa lay si fa ko kon nag gannaaw xay suba toog la fa sama waccu kullu man alayha faan wa yabqa waccu kon nag kanam moo fi kan kooku mooy kan xanaa loolu kenn du ko wax yàlla moom kenn du ko xam ne yonent yi di kon nag mooy xëy mooy xew ñu ne waaye ki ngay tagg mooy kan laa taqusoo du ko jàpp sinatun gëmmentu wala dama rawat nelaw moom de du gëmmentu du nelaw ndaxte nekku ci pays gëmmentu ak nelaw pays xalqee ci la xamee gëmmentu ak nelaw pays xalqee ci la xamee waaye pays xàqee gëmmentu ak nelaw xam na fa déedéet moo tax kat xàqee bi nekk ci yow boo tëddee nelaw moom day dem di waxi soxlaam de ruuxu moom yow yaay nelaw waaye ruuxu du nelaw moom de moom koy nelawal waaye man koy yaatal nelaw waaye man ruuxu taw ma nelaw mu dem nag nga naan gën taa gis naa nga gën taa gis naa nga gis nag moo tax ruuxu aarif am na maa ngi ko doon wax fekke woo ko léegi xaarif day toog di gis guddi ay yu salte ay yu doy waar ay nangam su demee ci ñu xam ne xamuñ pays bi ñu naan ko faru rabak ay jinne kuy ma xamul day fen gis nga fi ngay dox ñu ngi lay signaler pays bi yàlla bi ni mu lëndamee ba nga ci dugg ak fakkatal yi ni mu bëree loolu lañ lay wan gaynde bu dikk de man dafay baax wala jaan bu dikk da nga am kii gis nga dafay am temps boo xamante ni damay toog jaan bi dikk dugg ci sama doon kii di bëtëx yi wala bu leen foog de bu ñu boo doy kii fii ne day toog benn bés saaga lay fanaan doy waaye damay boo fanaan ne man moo tax bëgg maa fanaan ak loolu yëpp nga fa ne ngeen fa ne yéen ngeen ko dégg nga fa ne man damaa saytaan dañ maa bëgg a déedéet yow la saytaane soxla la aqudanam siratal mustaqim ci lay toog ku ca bëgg a jam ma feeñ la jinne ma feeñu la saytaane ma feeñu la rab ma feeñu la jaan feeñu la lu lay jommal nga dem ci mi nga xam ne ñoo xamul ci dara ñu ne la ngelaw la de rab la de nangam dañuy fen ñëwal boo demee fii boo ko gëmee fii nii billahi wallahi taala doo demati ci jinne borom jinne karab ku jinne waxal da ngay yore ma ne xam maa nga yori laar ñu ne bàyyi ñees dafa jël daf la jox ay yoxo yuuru xajek na ma ne bàyyi bu juf ne ndir waaye ku jinne waxal da ngay yore xam maa nga yori laar ñun yoruñ xam ba yoruñ laar laa ilaha illa laa rek nga dikk ñu dem kon nag allahu laa ilaha du dara illa huwa mooy kan alxayu alqiyum laa taqutoo du ko jàpp sinatun gëmmentu wala nama lahoo moom huwa maa lépp loo xam ne fi samaat mu ci asamaan waa fi at xanaa yàlla bu ne xalaxalaqu maa fi samaat waa fi at yéen laa bindal laahu moo wax ne yéen laa may kon laahu lu mu am soxla ci asamaan suuf kum ko may huwa la ko may huwa lu mu ci am soxla ñun la ko may ñun waaye huwa lu mu am soxla ci asamaan suuf ay biddiw ki soxla ay tool ak ay kër yu kowe ak jabar yu rafet ay doom lu mu ci am soxla dégg nga moo tax nag moom amul soxla ci gëmmentu koy gëmmentoo ka nelaw yaa soxla lal buy tëdd moom soxla lal bu muy tëdd yéen ak moom maa ngi sama toog at man sha Allah si ana kan mooy koo xam ne yesfon dana def intervention def moom ilaa bi is nii taxaw ci kanam huwa bu kerogee ne ko day diw mii de sama xarit la baal ko mu ne xanaa balaa nga koy bala yow yaa da nekk bandi balaa nga naa mu ne déet bul dem jàppul bul dem xam nga léegi li Sénégalais yi yaakaar mooy diw laa yaakaar àddina ak àllaaxira ñu fexe nañ ba des ci ba mu des ci xol yi ba ñu koy waxee suñ xaar suñ doom yi di ko jël xam nga fa doom yi jëm mooy suñ yàllay bàyyi yow laay waawul ki la yaakaar àddina ak àllaaxira àddina bi moom nañ ci def balaa maa dem àllaaxira yaa ma tabaxal kër ndax déedéet ndax yaa ma jox añ ak reer déedéet ndax boo ma feebaree da nga ma wéral déedéet ndax ba ñoo tëjee kaso da nga ma fa génne déedéet waaw kon loolu lu mu la yaakaar ci àddina ak àllaaxira ñàkk fayda ak déedéet àllaaxira nag àllaaxira day moom waaw man de su doon man su fekkoon ne dama ko woon dama koy laaj benn question rek ne ko waaw sëñ bi moom kat àddina moom leer na moom man defe naa fi daal waaye àllaaxira moom bu ñu ca demee
dégg nga am na benn garab boo xam ne suñ maam aadama moom la lekkoon ñu génne ko te garab ba tey yëngagum fuñ ko buddee waaw ndax garab googu man fa ba tey ndaxte man soo ma fa wutalee kërit su ma lekkee ci garab ba ñu génne ma xam nga man dama leen bëgg a jàng mu ñor ngay def sax su ko defee boobaa da nga mën a am sa question dama laaj ko sëriñ bu la neex ndax ak garab ga ma nga fa te billahi garab ga tey la fa gën a nekk lekk génn la waaw kon nag ko yaakaar àddina ak alaakat ne la xamal lekk génn lekk ca biti maa la ko wax de li ma la wax mooy nga am de ngeen baal ne tey nag dañoo nekk ci feewu sirul akbar bi sirul akbar te lañ koy jeexal bu soobee la insha allah jeex na tey kon nag man sa la si soxna doo kan moo ñëwee def intervention ci moom kanam huwa illa bi isni xanaa illa man asla wa rahman wa qaala sa mi ñu wax mi pare ñu ne waaw mu ne yaalamu xam na moom huwa maa lépp loo xam ne bay na ay di ma nga ñu ngi fañ taxaw bay na ay di mooy fañ taxaw ci yowmal qiyaam kenn ku ne la nga taxawee ak la nga fa dikkee maa ngi koy gis wa maa xalfahum lañ nekkoon ca àdduna ndaxte wóo maa ko ay na ma kaanoo xay su maa kaanoo xuu yéen a nga fa yéen a nga ànd xuwa ah koo xam ne ba ngeen nekkee réunion ak yow kenn ak yow ñaar ak yow kenn yéen ñett ak yépp xuwaa ngi taw moom yaa xuwa yéen a fa nekk ndax xuwa boo ko fekkut te moom bu dikkee kat ah ni caméraman lay def day bind day filmer bu yomal xiyaamee boo bëgg ñu naa kii kan la moo tax ñun suñ jamono bii ñooy jamono yi jamono bi gën a dansé bi gën a yomba xamee yàlla waaye bi gën a naqaree xamee yàlla ci lay nekk tey jamono bii moo gën a ne xamee yàlla moo gën a nekk ndaxte fii nii bëri na koo dégg saay-saay bu ñu fay dégg benn waay bu ñu jàpp ngay coow fekk na film nañ ko ba dencal ko bay nit ñee coow naan politique wala nga maam dañ ko nangam dañ ko nax am na luñ ko ne ko li yow coow luy wax yow kii kan te xam nga gouvernement du weer mukk kile ko dossier confidentiel du ko weer yàlla bul xam li xew li moo tax mooy ci ne ko gis nga ñun gouvernement bi ñu toll ñun fi ñu taxaw nii police maanaam duñu dara ndax ñoo leen gën a capable ndax ñun bu ñu demoon tey xam nañ fu ñuy wax ci milieu bu ñu nekk ci mali mel ni réunion ba nga xam ne mooy réunion bu yoo xam ne dañu kii ñun dañu wax man mii man série topp na ma ay weer ci accident wu lan damaa firi alxuraan aw ma autorisation léegi ki nga xam ne moo ko sant mere ma te sama xarit la woon démboon léegi nag ma lànk man jël rajo bi ñu ne il faut balaa may jàngale ci firi alxuraan ci rajo bi ci koor dinaa autorisation ma lànk ma itam ñu boole ma police dem mënuñ ci dara xam ne ni man constitution Sénégal moo ñu may kenn ko sa diine lu mu la nga def ko ñu xam ne kon xam naa dëgg mënuñ maa képp ñu boole ma benn série pour ma wax waa ji xay wuri li ma leen di wax ni dama leen ko jàngal pour ngeen xam ne ñun pays yu mucc lañ nekk benn série topp moo xam ne xarit la ci man ñoo bokk grand place ndaxte booba maa ngi def man dama def commerce ci marché Café man noonu mosuma nekk doxal kër yi dem naa ma ne baru naa de travaux liggéey ñu def ci yoon yi gannaaw mooy jàng ba pare dem naa def ma ne ba lépp def naa ko dama leen bëgg a jàngal bu leen bàyyi dara benn bés ma bàyyi ko hôpital mu séen ma mi ngi ci fele taram sa kaay ma ñëw mu ne yëngalee xaw mu ne ma ne sa waay ji effectif nañ ko ma ne ko man waay mu ne ma diw sànga ma ne ko yàlla tere waay kooku ku baax la man suma xarit la waay man de bëggu boon mu dem xam nga moom mi ngi wax ay man naa wax jàmm na dem yóbbu lii nii il faut que ñun suñ fii nii ñun ko fi nekk dootoo nelawati amuloo ku lay defal intervention jaru ko ndaxte yow da ngaa seet wecc ku seet wecc ku koy defal intervention kenn kon nag man sall si soo eloo ila bi isni xanaa ko jox digal yaalu maa bay na ay di ma maa xal foofu xam na la ngeen nekkee fii ak la nga nekkoon fële ku xam nag la nga nekkee fële nga nekk fële ngal la waaye bul dem te ci kanamam di bëgg a lay ne man de wax dëgg yàlla yi damaa fakkastaloon yaa mën a fekk yow yaa jiite woon saay nga naan kii li tax ñu ne innama yaxsa la min ibadi al ulama mooy xaarifine ñi gën a ragal yàlla mooy ñi xam yàlla boo gisee ma Jóob ak Max Jóob
Mahjoob sax moo gën Mashhur ndax Mahjoob xamut ragal na yàlla moom tax kump na ko waaye kii daf ne xam naa ko fekk xamu ko mu ñeme ko ba tar bi rek luy xaram lu xaram amut dara amut nangam nga jël yëpp ramas ko su ko defee nag nga gën a réer kon nag xam naa la ngeen nekkee woon démb xam na li ngeen nekkee tey xamoon na li ngeen nekkoon démb ñoom wala yuy toon ci ñoom peeguñ bi si intérêt min ilmihi ca xamam ga moom laaw xamam ga xamu leen ci dara waxu ne xam-xam ba xamam ga xam nga dama bëgg buñ firi ci fi wala yuy toon bi si in min ulumihi wax ko ca xam-xamam ya waxul ko ca xamam ga ndaxte xam nga kenn la wala abdu qad laqiya aynal ilmi jëmmi xam jooju rek xamuñ ca dara cay waay waay yàlla fayal si limaan yi waay bi si ilmi illa bi ma lu may la xam ne saa soma kanaan lu neex lu ko neex rek mu ne kaay ma xamal la ci say xam-xam bi lii wasi yaatu na kursi yi photo yëmba gën na yaa photo yëmba moom kan moom ko kuy photo yëmba kan xawma kan kuy photo yëmba moom ko photo yëmba xam nga photo yëmba de dëgg la ay booy lii bukkuma nga may géej waaye dégg nga xam nga fii payu àjjanal du payu marabo ki ku toog ak ay oustaz bu toog ak ay élèves ñu bëgg wul ragal leen xam nga dafa am système jàngalekat bu gisee élève boo xamante ni dafa pànk da koy kër ak këru ndax bu mu ko laaj lu mu xamul xam nga li ma wax de waaw yow booy da ngaa réew nag bu bëgg boo ko laaj wax kii fii nag amu fi moom waaw bilaay maa xam jàngalekat yi lay la ngay ma leen xame élève boo xam ne dafa capable bëgg nañ ko waaye nag dañ koy bàyyi xel nag da ko fere ne ndax bu mu ko laaj ci biir élèves yi lu xamante ni parce que day gàccal jàngalekat moom nag mënuñoo peeg dara ci moom wacca kursu asamawaatu ard la ilaha illa seetal asamaan ak ard kursi yom bi xàgg na foofa yëpp kursi yom ba photo yom ba xàgg na ci yaatuwaayu asamaan ak suuf wacca kursi yoo asamawaati waaw léegi man daal dafa maa jaaxal léegi duñ laaj kon kursi yu googu asamaan yi juróom-ñaari asamaan suuf yi juróom-ñaari suuf buñ ko defoon muy ay basan buy benn ay kii suñ leen la leen muy fukki basan ak ñeent 14 basan bu kursi yi dikkee yaatuwaay ma dafa àgg loolu de xam na nuñ koy gëmee nag ñun nuñ koy gëmee xoolal léegi yow sa ciru baatin yii la ñuy bëri te juróom-ñaar la kat buñ ko compter day gudd fii ak sa juróom-ñaari cër yi ci biti xol ba mu dikkee fu mu faagu lépp loo yëg ca biir xol métti lu xol loo métti biir xol métti lu ko loo métti biir xol métti na ko kon dafa àgg xanaa su ko fekkonte ni bu ko laalee du yëg bi du àgg ci xol lu mu ca métti loo kon nag war naa la ko foofu boog bu xewet xam na nu asamaan nu ko si yaatoo asamaan suuf léegi nag ka nga xam ne moom mooy numéro 2 boole asamaan ak suuf mooy kan mooy xàqatu Muhammad yi la kan mooy kursi yoo ma nag mooy xàqatu Ahmad yi ba le yéen ñi xam loolu mi ngi nii dul nag mboo déggee kon kumpa te ñoom kumpa la te ñoom ump ñu waaye ñoom umpul du kumpa ci ñoom yàlla na yàlla teggi kumpa yi kon nag wasi'a kursiyuhu ard wala ya'uduhu diisul ko moom kursi ba hifzuhuma sàmm asamaan suuf xamu leen attan moom kursi ba attan na asamaan ak suuf li ñuy diis yëgul sax poids ba huwa
moom laa départ laa ilaaha illaa huwa maa ngi daal wa huwa al aliyu moo tiim lépp al asimu moo fees lépp ni ma ko firee moo kawe lépp moo fees lépp mas ngaa dégg loolu ci firi yaay loolu la te buñ ko waxee dëkk bi la mooy li am li aliyu mooy loo xam ne kenn féetewu la kaw asim mooy loo xam ne kenn fekkulu ci biir kon nag nii koy firi moo xamante ni mooy firim xaari fii na da nga koy doo ko firi mahjub al aliyu mooy aji kawe ja al asimu mooy aji màgg ja la nga maam yooyu aji màgg ja fu mu ko màggee aji kawe ja fu mu ko xawee xam nga damay wax ne pour moom firi sax bakkaar soo ko firi yaa ngay bakkaar ku mu fi gën a kawe nag bay ma mooy aji kawe ja déedéet benn yu de tijaan ko ba tey ina ansal naaw benn pays la ci yu de tijaan la bokk de ina ñun ansal naahu ñoo wàcce hu ñoo ko wàcc fan fii laylatil qadri ci guddi nga xam ne mooy guddi gëm niwoo tët guddi nga xam ne mooy niwoom wa maa qadru la qadri wa xaq qadri yow miqdaar guddi ga tolloog niwoom maa ko fa wàcce waaw léegi sin bii ñu wàcc sëroo bi tollooxuñ ñu xemoon kon nag siróom roobu ñoo xam kiif ndax xam nga fu ruw dalee fu mu yem ak fu sir dalee fu mu yem kon wàcc na ko wama adrak lan mooy xamal la sax ma laylatul qadr lu guddi ñëw ko léegi bureau wu dikkee ci xel wàcce ci xel muy geneen guddi ndax tollooxuñ niveau ruuxu ak xel ku ci gën a yaa dimension man de xaw ma ko allati qadara fa hadda xalaqa fa sawa qadara fa hadda laylatul qadri guddi ñoo gën a mooy wa miqdaaril asim xayrun moo gën min alfi sahrin junniy weer yoo xam ne da ngay xoor bëccëg yee jaamu guddi ga moom moo gën laylatul qadri bi wax dëgg de ndaxte moom ba mu dikkee lépp loo xam ne waa guddeen ko doon defe ak waa bëccëg daf koo boole ci génn guddeen bi waa guddi yi mooy ñële waa bëccëg mooy ñële mu jël nag mooy bés xam nga bés du guddi du bëccëg bëccëg dafa dox bëccëgam ñu xoor ko guddi dox guddeem ñu jaam ko bés dikk nag ramasse leen ñoom ñaar am lu mu dugal te ñoom dugaluñ ko woon kon nag xayru min alfi sahrin junni weer yoo xamante ni da ngay woor bëccëg jaamu guddi léegi nag ba ñuy wàcc booba am na ñu kuréel bu ñu indiwaale ndaxte ñoom ñett fi nekk rek laylatu mooy xaqiqatu muhammadiya ñu naan yonent gaag wilaaya gaag yooyu ay wax rek la ñun ka ñu tax a jóg du ñooñu yëpp dafa am benn kuréel bu nekk ci biir kuréel ba nag moo ñu intéressé ci kuréel bi yëpp kon nag tanasulu gis nga fii tanasulu toog rek tanasulu fii du ne gis nga xamoon ne nit ñi diñ xamoo ak tëjali ak tanasul bu tóon foofa la tëjali daw daañu wax tëjali nag ci saayir waaye dañ ko waxee ci njuumte wala ñu waxee pour nëbb waaye tëjali dëgg-dëgg moom ci bu tóon tajalaa fi saati yi foofu ngay déggee foofu waaye buñ dikkee ci maraati mooy tanasul moo tax tanasalu dana wàcc almalaaikatu malaaka ya yan malaaka wóoruhu ak ruuxu man loolu ma ci gën a jaaxal xanaa ruuxu bokk ci malaaka yi billaahi wallaahi li ma leen wax tey bii ñu toll bu ci dikkut da nga dëkkee wax xay woo xamante ni di déglu xay yoo xamante ni da nga wax xay da nga déglu xay ndax li ngay dégg yëpp ak li am li dafa juróom malaaka ya ak ruuxu dañ wàcc fii ca guddi ga wax na dëgg de ndaxte xanaa xamuloo ni
ruuxul xàq bu dikkee ci ruuxul arsam ruuxul xàq ak ñam àndat ak ruuxul arsam ak ñam àndat buñ dikkee fu ñuy wàcc ci ruuxul qudsi kon nag guddi googa mooy laylatul qadr tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu kon nag nisab yaag ak nga xam ne mooy rasul xàq ba ak rasul laay bi mooy xàqaay yàq nisab yi ñoom yëpp day ànd jën nga xam ne mooy numéro 2 ñu ànd ak ñi nga xam ne moom la ànd ak ñu wàcc ca guddi ga ñu wax le numéro 2 numéro 1 dafa dikk ci numéro 2 muy 2 délégation numéro 1 ak délégation numéro 2 bañ dikkee numéro 2 moo nekk di jëmmi 2 ànd ak ñoom ñu wàcc ci guddi goo xam ne mooy guddi laylatul qadr waroo fiyaa bi ismi rabbihim nag ci ndigalu seen kilifa ga te xam ko kay seen kan mooy sëdëm mooy numéro 1 bi moo ne acca dem leen min kulli amrin nag ànd ak lépp loo xam ne mooy programme bu ñu war a soxla xoo ci guddi laylatul qadr bi dana wàcc bisu keroog ñu ne ko lan la mu ne salaamun hiya moom salaam la bi maanaam ndax kii moom kële mooy huwa waaye li ñu wàcc salaam la mooy hiya moo tax tajalaa min haysu huwa ak tajalaa min haysu hiya ak tajalaa min haysu nahnu soo ko xamee ci biir waxi yàlla yi da ngay dox ba de bëgg a dee te doo xam ne dara mokkal alquran lu bëgg a dee de firi bëgg a dee de firi ay fen rek mi ngi nii nag ñu ne moo tax kon biñ dikkee fii moo tax fii ay jigéen lañ fële génn góor a ñëw man yaari fëni mu ngoog ku ma xam benn ko rek ana rajula min qaaf kon nag la ko doon ca resol gële alba ci risaala bii génn góor ñu ne ko sayyidul wujuud mu dikk ñu ne ko sayyiduna Muhammad moo dikk rek benn sayyidoo fi nekk ñaar sayyid nekk fi kon nag ku fi bëgg a nekk nag da ngay ku fi nekk bëgg a nekk fii nekkal ci ron siyaada bi rek ku boo dëtu habdi saati xayru siyaadatin tasawada fii mag loo ne ak kulli sayyid ku bëgg a nekk sang da ngay nekk ci ron siyaada bi wa maa huwa illa saatu setat wa maa huwa nekkul moom mii illa saatu bal huwa qaybuha xaala annahu haynun sawri Muhammad moom lay tokkale moom li kat dégg nga de wa maa huwa illa saatu ñu ne bal huwa qaybuha qaybu saatu ko tax moom la xaala annahu haynun sawri ba mu nekkee saayiru Muhammad moom mii mooy saayiru Muhammad kon nag ñaata ñaam di ñett fa asmaa'u wal awsaaf wal kawnu jumla ñett la xaqiqatu aynin moo dajale fii nag nekk di benn waay wallaahu qaadir yàlla man nekk de kon nag laylatul qadr moo tax est-ce que lii mën nañ koo jàngal kaay waxtaan moo tax bu ñu wax ne oustaz Gueye kaay waxtaan bi laylatul qadr ma ne xaw ma nu ma koy waxee de noo koy waxee lii moom da ngay fekk ñoo xam ne dañ leen décodé ku xam ne dafay dañ ko décodé wul mu bugg nga bëgg ko waxal lii da nga koy wax mu romb ko ci ay noppam rek waaye du ko mën a nettali du ko mën a jëriñoo loo xam nag min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani bokk na ci rafetu islam it wax loo xam ne amul njëriñ mooy kon nag yow gannaaw dañ la bëgg a waxal li tey nga liñ la bëgg a waxal déggoo ko dañ lay waxal yoon wooy jaar ba mën koo digg ñu décoré la boo xamante ne comme téléphone njëkkee bu bàyyi ko Amérique bu dikkee man tuddee ko jaww Sénégal ñu yóbbu ko ci ordinateur ñu décoré ko pare ñu bokk moo war yi nga fii dañuy décoré de nga décoré ba nga leer nag ñu waaw mën ngaa dégg accet léegi nag téléphone demal nag nga wut nag piis nag kon nag min kulli amrin salaamun hiya ba kañ xataa man lay fajar ba fajar dina tëll nag ban fajar ñu ne fajar bi dàqu waaye bu fàtte ne ñaari jant moo am samsul xalqi ak samsul xaqi samsul xaqi am na fu muy fenkee ak fu muy soye samsul xalqi xam na fu muy fenkee ak fu muy soye ñun nag samsul xaqi moo ñu intéressé ndax moom lu mu xam yekkal ñu si moo tax ñu ne ko misiri nu ñuy wax lu ñuy wax mu ne mu ne ko fa innaka samsul xaqi yow mii laa ko yaay samsul xaqi sharqan ci ësal wa qarban ak ci abad fa inna bi hamdillahi fi maghribi samsi ñu ne sant nañ yàlla mi nga xam ne fi jant bi sos dañu fekk xam nga booy fan mooy niti ci lay sosi moom moo tax ku nitewul fii doo xam la xew fii nit mooy xaarif dëgg boo demee moom la gaa xaarif dëgg boo déggee ñu ne nit mooy xaarif képp koo xargul maqaama maarif soo ne xaarif nga waxu mooy cóob de may cóob du xaarif du may cóob du nit maa jóob du nit
xéeféer moom mbaam la masal la suma taala suma la mu ñëw kamasal imari yamilu kon que yàlla ko wax du ustaas gi ma ñoom am day nekk ci mbaam mooy sëf téere te xamal lu mbaam mi tekki yow yaa ngi jàng alquran di wax yëpp te buñ la waxee ne alquran kat yàlla ne na dégg nga moom laa yamasoo ilal mutahharun kuñ laabalut man laa laal alquran yow nga def bëgg a jàpp yow mën ngaa laabal sa bopp mutahharun luñ kuñ laabal lañ wax suñ kuñ la laabalu nag yow xam nga ne yow ko laabal yow koy laabal la jàpp nga de waaye ma nga jàppee xamul jàpp moo tax wa ilaa tayam bi saydi wa bi sax boo defa total bi maa ngi xëy bi soo ci mënta laabee jarul ngay wuti man léegi nag da ngay boo gisee xaari bi nii dañuy gañe ñoom dañuy def laabab saayir bi ak laabab baatin ndaxte ñaar yi boo ko am doo nekk numéro 2 da ngay laab bële laab bii su ko defee nga mën a seet wécc nag kon nag ba nekkaatul ma day fajil lii de lañ ko nekkee léegi nag fajar ja fenk na laylatul qadr bi toog na ñu yebbil ko bagage yi bàyyi ñu moo rafet kàddu seetal fi ñu jaar ci salaat faatihatul kitaab jaar ci salaatul faatiha bi jaar ci jawharatul kamal bi jaar ci ni ñu sàbbaree bu ñu julee ba pare mu indi ci ayatul kursi jaar ci inna anzalnaahu inna a'taynaakal kawsara ci wiru Tijaan la bokk te li ma ci jaaxal inna a'taynaakal waxul inni a'taytuka inna ñun groupe bi a'taynaaka jox nañ inna a'taynaakal inna anzalnaahu inna a'taynaakal inna fatahnaa yëpp ci inna lay doon min tëjël moo tax lii mooy hadratu jame ñun jox nañ la wax nañ da doxan dëgg de billaay te lii nag mooy ba amaana bàyyi daw ci asamaan ak suuf ak doy yëpp bagage mu ngi ko teg bi mu dikkee fii ci nit nag jox nañ la ñun ñëpp ndax gannaaw borom amaana bi ak amaanaat yi mënuñoo régler amaana yi yow nit moo ko mën a régler inna axtay naa ko jox na lépp jox nañ la ko léegi yow nit moo tax insaanu kaamil bii inna a'taynaakal kawsar xam nga lu ma la sant fa sëlli na nga def salaatu nag li rabbikat ndax sa rabbi bul jullooti ndax bëgg dugg àjjana wala mu ci safara wala bëgg xewlu àddina bul ko defate fa sëlli rabbika wan xar ñu ne nga lojal sa tabaski bi ñu ne Ibrahima ñu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ne Abdoulaye la ñu ne Ibrahima la dafa dee woon ci bisab tabaski gaa yi nag maanaam gaa yi ne cam man taxam sax doom ju baax Muhammad naan doom xanaa balaa ngay mën a taxawal dina xam doom ju baax dafa amoon benn doomu góor benn la amoon dee na ba mu yaakaaroon ñu ne yàlla na ko fasal xam nga loolu xisa saayir bi baax na nañ ko jël nag romb ko fasal li rabbika wan xar ngar loj boo ko déggee gëléem buñ koy rey duñ ko tër di rendi danga koy taxawal ñu def ko nii nga jël paaka bi dëpp ko ci put gi bàyyi ko ci nag nga ci ko nag ñu ànd moom daaru ba dere ja rocce ko ba jeex loolu mooy loj xam nga nag loolu mooy koo xam ne dee nañ te yëguñu dee xam nga yow sa bakkan fi ne nii ba nga ko lojee ndax bakkan bi dee na de xam ndax tax dama jógee koo fi mu ngi noonu nag lojal kon nag kon nag jullil ca loj sa giléem sa tabaski inna saani aka ñala bañ ña ku la bañ ka huwa moom al abtar mooy ki nga xam ne nañ ko koppi ci péeb yàlla bi seetal li tax ma ne ina saani aka ñala bañ na ina saani aka kala bañ ka ko bañ ka kenn la te ñëpp la huwa mii huwaa ko bañ xam nga kuy huwa ma lee mooy aadama moo ñu ko wan benn huwa mooy comme nag iblis kon nag huwa ko opposé koo ko bañ nag moom laa dagg ci pays bi du ci doot des demal liggéey si liggéey tawit jot na léegi nag xool waxal ne huwa kat allahu mooy la waxal leen gaa yi loolu waxtaan jot na léegi nag
léegi nag widde yi moom ba ngay jaar def yi widde yi nag ñu ngi bëgg a ci pandor bi waxal ne huwa allahu mooy laahu laahu mooy kat laahu aadun la laahu huwa ak laahu du ñaar de aadun la ñu ne ñett nga may indi lii mu ne déedéet allahu ak sëmat moom nga di kër léet xay suma toola fa sama waaw lu tax nag nga ne kon nag yow nag ngay ñaan nga ne jàng alxuraan ba mokkal ba kéem te mën laa xam ne yàlla moom nga di kër léet sëmat waaye nag li ci doy waar ki nga di kër léet te faw ne moom nga di kër léet dafa am ko di kër léet te xamuloo ne moom nga di kër léet mooy wëccu xay suma toola fa sama wëccu waaw léegi wëccu laay nga dëkk waa dëkk loo laahu luy wëccu laahu ak laahu nag léegi lan mooy la wëccu laahu ak laahu yow loolu te léegi yaa ngi dëkk kon nag alxuraan wax na ko de foo yee rek moo kooku nag wëccu laahu boo nag mooy sëmët waaye laahu du sëmët la ilaha illallah moo tax ñeenti baat lay ne huwa laahu ahadun sëmët ñeenti la indil awalu aaxiru saahiru baat bi yépp damay wax rek yooyu yëpp dafa ay numéro 1 2 3 4 dafa am yàlla du 1 yàlla du ahadu loolu yëpp du yàlla ndax li la nga xam ne bu du yàlla du ahadu du wëññi mi ngi wëññi fu mu dalee ci benn yàlla fu mu dalee ci dara kon boo ne boo ne ahadu kon nga xam gën nga pays bokkaale pays sur moo tax fii man ngaa génn pays sur ki di duñ dañ téye sa loo ne génn ci du tarbiya de moo tax bàyyi nee na kum neex na dem fu ko neex waaye buñ jàpp sa loom pour nga dugg fii doo jàll de kon nag kay toog fii dégg lu ñu des ci dersu ba pare ñu ne wax nga dëgg rek doon dëkkal nga demal noot bi seetal xam nga yaa ngi compte 1 2 3 4 ñu foog naan ñoom 4 ñoo fi nekk mu ne lam yelit génnewul dara ba keneen dafi taxaw wala mu yoola dara génnewu ci moom ba man fee taxaw dégg nga wax ji de lam yelit génnewul dara ba kenn wala mu yoola dara génne si ko ba man fee taxaw wala mu yekkul loo ku fan nekku fi ndenn aadum kenn du fekk moom kon kan ku fi am moo tax xul walla boo bëgg firi laa ilaaha illa dëgg da ngay del saat ñu yar la ba nga xam lan mooy laa ilaaha illa léegi nag taw yi dikk nag nga dikk nag ci payu bëgg nag yàlla nekk fi jaam bi nekk fi nga ne astaghfirullah ala sima la si la ilaa ilaa wa alayil qayyum bi lay tarika tijaan moo rafet ndal tarika bu rafet astaghfirullah maa ngay jàggallaahu alxakim ilah ba mu jeex laa ilaha illallah ba mu jeex sayiduna muhammad rasulullah sayiduna suñu sang bi sang ak naa bi moo de muhammad rasulullah wa salaamun salaamu xaalal mursal ya nekk ci nga xam ne ñoom la xewal ñëpp ndax kuñ sàngoo salaam doo mën a dox yonent wala xam du moom lillaahi laa qom rabbil alamin xam mooy rabbil alamin moom lañ jox xand bi wa bi iqraar yi maa ngi def ba dem benn widd boo xamante ni mooy allahuma ci le wa bi iqraar bi saraan quyumitika allahuma aleyka mu awili wa bi ka siqati wala xawlika mam jeex wa bi iqraar yi man reconnaître naa bi saraani quyumitika yooru gi nga xam ne yooru na sa taxawaay bi fi kulli shay lu nekk rek sa taxawaay moo raam dugg fii yëpp ba nga taxaw ñu ne kii yow yaa raam dugg ci ñëpp ba kenn ku ne mën taxaw moo tax doomu aadama bu juddoo balaa mooy taxaw day raam ma ngay wane nañ lay raam la raam dugg ci moom ba mu raamee bu dugg ci moom xam nga bëy moom buy taxaw rek day kii fi lu dul moom waaye doomu aadama du xëy rek dafay moom nekk ci nekk ga rek ndax na saa nekkee ci kennam ka rek ne ma mbàpp rek mu toog na ba commencé raam nag yëpp damay wane xam nga yëpp wane kenn benn waaye rek dañu wane foofu bisalaana xuyam def bi kulli shay daqa aw jala bu mu jeex laa ilaha illa allah al awalu mooy njëkk gi bul wax ne moo fi njëkk de soo ne moo fi njëkk ñu ne ku ci tegee xam nga boo dikkee ci raam bi ana ko njëkk ci raam bi ñu ne man
ku ci tegee ñu ne diw ndax yàlla am na ko ci tegee kon nag bul wax ne moo fi njëkk dafa wax ne firi sax nit ñi mën a guñ ko al awlu moom mooy njëkk gi jëmmi njëkk ji moom kan noo ko kenn njëkkalante moom njëkk gi moom la wala aaxir mooy mujj gi mujjilante wu ñoom moom wasaayiru asaayiru mooy biti ndax biti mas naa nekk ci biir albaat mooy biir ndax boo demoon ci biir mën ngaa fekk ko biir kon nag lii boo ko làmbee boo ko seete kon nag kenn fa nekk ca benn kenam ka mu ne woo bi bu looqil xam di caag si jaam bi ilaal maqaam yi ci maqaam taxawaay allati nga xamante ni aw ma naa ili jaam bi bu dikkee baax ci maqaam yi nga xam ne moom daal la junjël xam ne ci njëkkoon mooy xaqatu Muhammad yàlla mooy moom laa jugal maqaam ba ma leen wax doo ko jël bu ci jaam bi di gërëm si saar dafay mujj fi maqaamil ajamiyati ci maqaamaay dootu déggati du waxati arab xam nga arab barki de mooy njaay la ajama ko njëkk arab déedéet waaw léegi kon loo mujj ci pays yàlla ku pays yàlla du ci mujj arab la wala ajam la léegi nag maqaama ajamiya xam nga jibrilu ila mooy yàlla ñu ne jibra ila mika ila xasra ila et dégg nga israfila xasra israila abdullahi ñoom ñëpp kuñ fi nekk abdullah ñoom ñëpp ilaahu moo tax ba nga ne muhammad rasulullahi nuhu yaskurullahu ibrahima xalilullahi musa kalimullahi Iisaa ruuhullaahi ku fi nekk kurlaahu waaye da nga yàq suñu liggéey waaye